mbokk yi asalaamaaleykum mbokk yi topp seen bi di Géwal Noble TV mbokk yi dellusiwaat naa man Mass Faye Géwal Noble ci ni ma ko baaxoo defe rek waaye tey ma dikk ak yéen ci émission bi di wax mboorum Dammeeli Sénégal mboorum Dammeeli Sénégal tey ki mu lay indil mooy kooku mooy kan mooy Lat Dior Diop Ngoné Latyr Fall tey moom laa leen indil ca jom ja ca ngor ga ca fitwa waaye ca bëgg réewam moom Lat Dior Ngoné Latyr tey moom laa leen indil man Mass Faye Géwal Noble ngir lan waxtaane ngir lan fàttali kat mooy Lat Dior ak njàmbaaram kan mooy Lat Dior ak fulla ja kan mooy Lat Dior ak jom ja ak dignité ja moom laa leen indil tey ngir lan ñu waxtaane ngir lan ñu fàttali jëmm ju baax jooju jëmm jooju xam ne xeexal na réewam xeexal na Kajoor moom Lat Dior bal ñu ñëw dañuy nuyu ak ñaanal ñi topp saa su nekk rek ci seen bi di Géwal Noble TV di ñaanal ñi jiitu ji yàlla sunu borom yërëm leen ca xaaral àjjana sunu waajuru góor yàlla na ko yàlla saa borom yërëm ca xaaral àjjana Baye Bakke maa ngi ñaan na ko ñëpp defal ay ñaan yàlla sunu borom dolli yërmandeem ñu ne ci lal hôpital yi yàlla saa borom fëgg seen bopp ñu caabi féete ginnaaw yàlla saa borom génn leen mu delluwaat ci njaboot ga di ñaanal baax Serigne Thierno Diop xalifa Serigne Massamba yàlla sunu borom yàggal ko sunu kanam di ñaanal mboolem ko di topp rek ci seen bi di Géwal Noble TV jël nuyoo bépp teg ko sunu loxol ménagère Serigne Cheikh mbokki tey ki may waxtaanee ki may fàttali kooku mooy kan mooy Lat Dior Diop Ngoné Latyr Fall Lat Dior mooy gane jamono ci kër Amadou Yàlla ci atum 1842 ci kër Amadou Yàlla kooku mooy kan mooy Lat Dior ki xamante ni tey képp ku ne ci réew mi rek waroo umpale jëmm jooju kooku di Lat Dior mooy gane jamono ci kër Amadou Yàlla ci atum 1842 ci kër Amadou Yàlla moom Lat Dior Lat Dior waajuram bu jigéen Ngoné Latyr Fall moo ko jur Lat Dior waajuram mooy Ngoné Latyr moo ko jur ab sa Ngoné Aysata Fatim Penda Dabel Lat Sukaabe waaye ba tey Lat Dior saa xewar soxna Mbay ma dun saa xewar Fatma ma Ngoné xol songañ wa mat gàj na leel fay gànna ngunun jaan bargadu géedoo ge njaajaan njaay aboo daar daar mbokk yi wallaay ndeysaan te ki ma lay indil kooku rek moo mat a fàttali kooku mooy Lat Dior Ngoné Latyr Diop Ngoné Latyr Fall Lat Dior comme ni ma leen ko waxee ma dikkaat baamtuwaat Lat Dior mooy gane jamono ca kër Amadou Yàlla ci atum 1842 ca kër Amadou Yàlla moom Lat Dior Lat Dior waajuram wu jigéen muy Ngoné Latyr moo ko jur ab sa Ngoné Aysata Fatim Penda Damel Lat Sukaabe waaye ba tey Lat Dior saa xewar soxna Mbay modun saa xewar Fatma ma Ngoné xool songoñ wa mat gànna leel fay gànna ngunun jaan bargadu géedoo géet njaajaan njaay aboo daar daar mbokki lii laa leen indiloon ci Lat Dior incha allahu rabbi dinaa dikkaat ci deuxième pàcc bi ci troisième ngir lan Lat Dior fi mu faloo xeex yi mu xeex fas ya mu daan war ak jom jak fitwa ak digganteem ak Cheikhul Khadim bàlle sa buri sëñ Mbàkke mbaaram kon mbokk yi mën ngeen maa xaar ak incha allahu rabbi te wéy di abonné ngir lan ci mboorum Dammeeli Sénégal